waa Sénégal salaamaaleykum waa adduna maa ngi tudd Alioune Fall président national des livreurs Cek-Tek du Sénégal tey ñuy woo adduna entier ñu woo waa Sénégal pour que ñu déglu ñu ci xel bañ ñu dégloo xol pour que ñu bàyyi ñi nga xam ni dañuy manipuler pour yàq suñu secteur loolu duñ ko nangu parce que ñëpp xam ne ñun Cek-Tek yi ci ay difficultés lañ doon dund ñun ñëpp xam ngeen ni Cek-Tek yi dañuy wax ni ay sàcc lañu wala dañuy këf alalu jaamul wala bu ñu joxee yi fu jaamul duñ ko yóbbu wala ñu ñuy agressé di nangu suñu moto di nangu suñuy téléphone tey nag bu ñu gisee ñi nga xam ne dañu ñëw pour indi jubanti pour defaral ñu suñu secteur jubanti ko dañuy sant yàlla bu baax a baax lu tax ñuy sant yàlla mooy ñi fi nekkoon nekk nañ fi 12 ans ñu recevoir ñu yóbbu ñu palais de la république dig ñu wax ñu te jëfeewuñ ko xale nag boo ko woowee dig ko tàngal bu ñëwee da nga koy jox ñu toog muñ loolu doyutul ay manifestation di fi am ñu ne Cek-Tek yi doo leen liggéey bu rassemblement waree am ñu ne Cek-Tek yi doo leen liggéey bu président Ousmane Sonko waree wuy ji ñu ne Cek-Tek bu leen liggéey ay père de famille ñu am kër di fay location di fay seen jàngum doom di jël seen charge en famille ñooñu tey boo toogee di leen bu leen liggéey wala bu leen xëy loolu xel nangu ko te article 1 du code travail dafa ni nit ki bu créé entreprise bu boppam li nga war a def yow autorité étatique bi mooy nga protéger ko entreprendre ko jàppale ko ñu nag loolu yëpp amul woon ñu am frustration am lu ñu métti ñu convoqué coordination nationale bi convoqué coordination départementale bi ñu organiser conférence de presse même la France 24 était venue ak RFI pour wax waa Sénégal ak waa Abdou ñu leen ñoo ngi ci biir coalition Diomaye président pour que ñoom bu ñu jëlee nguur gi ñu may ñu ndam jàppale ñu defaral ñu suñu secteur waxuñu ko pour politique waxuñu ko pour Alioune Fall sa personnalité mais dañ ko wax te xale yi nga xam ni ay père de famille la ñu di sonn ndax seen i waa kër ak seen ay doom di sonn ndax seen i njaboot ne si tali bi yaakaar ko pour mën a dund moo tax ñu bokkoon ci coalition bi yàlla def may na leen ndam yàlla may na leen ndam 6 mois après El Malick Ndiaye woo ñu fee nga xam mooy ministère am waxtaan ak ñun ni kat di ngeen ñëwoon si ñun jàppali ñu ngeen am loo leen waxoon ñu am aussi lu ñu leen waxoon góor sax wax ja El Malick woo ñu ministère am ñu waxtaan pendant 1 mois 2 jours di waxtaan ba trouver ay solution d'accord ci ndogal yi nga xam ne tey mooy circulaire bi waral coow li te loolu yëpp bu doon dañ ko def te waxtaanu ñu sax ñu mën a wax mais woon nañ ñu guddi woon ñu bëccëg woo ñu timis woo ñu takkusaan ñu dem fa toog waxtaanu ñu ba juboo loolu doyatul état généraux yi ñëw te yàlla xam ne ni état musul organiser dara ci wàllum dëru ñu wooñu régime bi fi ne ñoo ko njëkk a def Sénégal kon nañ leen ko nangul gis nen da nga naan nen a ngi boo gisee jant mu leer nga xool ko nga ne lii jant la nit ki bañ ne lii du jant mënoo si dara woon nañ ñu état généraux yi ñu waxtaan ak ñoom ba jox leen solution yi jox leen projet 8 milliards ñun ñoo ko bind fay suñu xaalis jox leen ko ni leen bëgg nañu livreur bi nekk ci kaaraange bëgg nañu am ay couverture maladie universelle bëgg nañu am ay charge médicale bëgg nañu livreur bi am ñaari gilet carte professionnelle biométrie carte yi ñu koy gindee 10 000 francs par année chaque mois livreur bi di verser 3 000 francs ci keesu état bi pour mu mën di liggéey bu jaaroon kenn dootu ko sonal ci tali bi bëgg nañu aussi ngeen may ñu ay financement xale yi nga xam dañ leen agressé nangu seen moto ñu jox leen ay moto ñu liggéey parce que nit amul lu dul liggéey te nit ki liggéey mooy tax nga mën a sàmm sa dignité nit ki liggéey mooy tax nga mën a sàmm sa dignité donc tey lu tax ñu ñëw fi mooy dafa am ay manipulateurs yu nekk ci ginnaaw Cek-Tek yi di leen ruux ñu nekk ci taal dëkk bi di saboter ñu naan Cek-Tek yi d'accord ñu ci décision bi ñun ñoo ci d'accord ñu ñoo ko signé képp koo xam ne yaa ngi dawal 2 roues da nga war a am plaque d'immatriculation nga am carte grise am permis am assurance di sol casque sama casque sama sécurité sama casque sama sécurité dëggal jubal mooy suñu slogan ñun depuis 12 ans ñoo ngi ci terrain bi kenn gënu ñoo xam secteur bi ñu ñëw démb barki démb ñëw ni ñi nekk ci ministère di wax ak ministère yi du ñu ay acteur wala kenn reconnaître leen ñun président Macky Sall recevoir ñu wax ñu defuñu ko ñu ànd ak coalition Diomaye président ñu woo ñu ci waxtaan ñu jubóog ñoom ci kàddu tey ñu ñëw bëgg defaral ñu secteur bi ngeen du fi amee mais ñi wax loolu jubuñu parce que boo jubee
liggéey tax la jóg ñu woo la ni dañ lay assigner sa métier dafa la ay plaque d'immatriculation wutal la carte grise may la ko may la plaque si 28 000 francs état joxewu si dara lépp état da ko maye lu tax plaque gi nag ñu koy jënd mooy service privé la entreprise privée la entreprise privée état moomu ko état bu moomoon entreprise boobu dañuy may plaque yi te entreprise boobu président Macky Sall moo ko jaay tubaab bi bu état nangoon ci loxoom téye ko kon tey dañ ñuy may lépp gratuit nañu xam ne ñun xale yi liggéey la ñu bëgg a toog ci réew mi daan suñu doole la ñu bëgg moo gën ñuy jël gaal yi di dee si géej gi moo gën ñu taxaw si koñ di agressé xale yi bëgguñu loolu liggéey la ñu bëgg ma daaneel tuuti ñu waxtaan si état généraux yi ba d' accord ñu am 8 points yoo xam dañ ko noté d' accord si El Malick yàlla def ñu def ko président assemblée nationale bu muy dem sax am nañu lu ñu métti parce que bëgguñu woon mu dem parce que dafa ñu yëg di ñu woo di waxtaan ak ñu yëg ñu boole ñu si boppam bu mu demee dama ne ko El Malick waroon dem ndax boo demee dañuy bàyyi dañuy tumuranke mu ne ki nar a ñëw remplacé bi dina leen woo dina waxtaan ak yéen Yankhoba Diémé ñëw woo ñu waxtaan ak ñun barki démb Yankhoba Diémé ñëw woo ñu waxtaan ak ñun dalal suñu xel ni samay doom ngeen te yàlla def na sax man ak moom ñoo bokkoon koñ Soprim bi ñu ko gisee barki démb dama ne ko xamee woo mais xam naa la ndax ñoo bokkoon koñ Soprim daan nga ñëw si ñun di waxtaan ak ñun yàlla def tey mu nekk ministre des infrastructures des transports aériens mu woo ñu waxtaan ak ñun jubóog ñun si kaddu ni li fi Ousmane Sonko bind bàyyi ko fi El Malick liggéey ko ak yéen dinaa ko continuer dinaa ko yokk mais loolu dal na xel képp ku nekk si njub ku bëgg a liggéey dekk sa njub mani dama nga wuti CMC boo amee CMC nga photo sa carte d'identité nationale biométrique nga photocopie ko légaliser ko boo ko légaliser ki la jaay mutu bi jox la photocopie am légaliser ko nga dem centrale bu commissariat central bu la jege nga dem ñu defal la acte de vente boo amee acte de vente nga yóbbu 28 000 nga dem ñu jox la sa plaque ak sa carte grise léegi nag suñu problème moo doon Colobane dafa xat benn site la ministre bi nee nañu carrément léegi nekkatul Colobane kese Cissas da ciy bokk Guédiawaye da ciy bokk Yëmbal da ciy bokk Waxinaan Nimzaat da ciy bokk kon léegi yaata lañu site yi loolu nekkatul problème ñu ne ko ministre serveur bi comment dirais serveur bi dañ fay woote mais boo wootee xale yi duñu jot wala seen xaalis day dem te duñu jot ku ñu war a jot wala bu ñu wootee du ñu am lu ñu bëgg du leen jox ay information yu leer mu ne léegi dinaa leen ñu wutal ay numéro vert ngeen di woote gratuitement ndax ngeen am audience ñu wutal leen seen moto yi ngeen dem liggéey ñu ne ko loolu doyul du ñu bëgg centrale police centrale yi bu nekk Dakar kese doyul pour ñu légaliser parce que dafa xat xale yi dañ fay dem duñu leen accueillir bu baax dañ leen di sonal da leen dàq ñuy découragé mu ne léegi doyatul fépp fu waay nekk Sénégal fépp fu waay nekk Sénégal demal ñu légaliser la commissariat bu fa nekk ñu légaliser la loolu moo doon suñu problème yàlla defal nañu ko te jubóor nañu ñoom si kàddu lu ci des nag mooy sama mbokk livreur yan laay wax ñun suñu secteur bi dafa salté dañ koy jubanti kenn mënu si dara dañ koy defar parce que ñun lu ñuy index si lu bon doy na sàcc ngeen ay këf ngeen loolu doy na arrêté nañ ko boo demee Côte d'Ivoire nga dem Rwanda Paul Kagame dafa dem woo ay 2 roues da leen assainir da leen régulariser da leen réglementé képp koy dawal 2 roues Rwanda boo demee gilet national la ñu sol am ay plaque yu niroo ba pare di daw si jàmm salaam kenn dootul agressé léegi nag képp ku jóg pour agressé bu ñu immatriculé 2 roues yëpp ci Sénégal kenn dootul agressé kenn dootul këf kenn dootul sàcc alul jàmbur ba pare déglu ma ñëw kenn dootul agressé kenn dootul def lu bon léegi 3 mois yi ñu waxtaan si ak moom mu ne 3 mois yi pour l'instant moom la ñuy jàpp mais bu ñu commencé encore incha allah bu ñu commencé liggéey bi ba xale yi commencé def seen mutation yi bu ñu demee ba gis ñu doyul dinañ ko yokk ma ne que monsieur le ministre suñu papa nga dañ lay ñaan dañuy wañ sa loxo 3 mois yokk ko mu ne dinaa leen defal li ngeen bëgg ndax li ngeen bëgg laa bëgg li Sonko bëgg loolu ngeen bëgg li Diomaye bëgg loolu ngeen bëgg dinaa def li ngeen bëgg looloo waral conférence de presse pour xamal ne Sénégal yi ñun bokkuñu si ñuy taal réew mi pour di manipuler population bi ñun dañuy ñëw pour liggéey pour daan suñu doole pour ñu woo si assainissement pour un secteur sécurisé un secteur bien assaini et rationalisé dañ koy jël wasalaam léegi nag ministre bi aussi ñaan naa ko ni ko ministre bi aussi